salaamaaleykum wa rahmatullah yéen ñi topp seen YouTube Dina 4 TV ñoo ngi leen di nuyu bu baax di leen jaar di ñaan yàlla defal leen jàmm defal ñu ko ci barke alquranul karim. ginnaaw loolu ñu dellu si waat ci yi ñu daan ànd mu dellu ci wàllu tabian yi ak leneen lu caaju incha allah bu soobee yàlla. fan yi mu mel ni nag dañu fekk ci àll bi loolu moo tax ñëwuñu woon ci yenn tabian yi waaye mu mel ni rek ñi fi jote yónnee seeni tur ci li ñu jox dinañu ñëw incha allah leeral leen tabian yi ak sarax yi ak heure étoile yi ak la caaju incha allah bu soobee yàlla borom bi subhanahu wa taala. bu ko defee rek kon dañu njëkk a tàmbalee rek ci Modou Diouf moom moomu kan moom Modou tabian bi mu am dafa nekk naar yu maanaam safara waaye étoile am nag mu ngi nekk Shams nekk ñeenteelu position ñi seen tabian doon safara maanaam tabian bi safara la étoile bi nekk Shams maanaam soleil. bu ko defee nag kon mu xam ne moom de baax na ci moom mu di saraxe nàkk ceeb, baax na ci moom muy saraxe sondel, baax na it muy taal sondel lu bare bari fi mu dëkk wala bërëbu liggéeyukaayam wala fi muy nekk daal loolu mu xamee ko noonu. waaye mburu it baax na mu di ko saraxe lu bare bari incha allah ndem soob na yàlla. sarax bu mag it léeg-léeg su mënee wut ab gàtt mu def ko ceebu yàpp saraxe ko loolu baax na. waxuma nag mu saraxe ndawal gi kese loolu moom baaxut ci moom ëpp nay def waaye mu togg ay ceebu yàpp ñetti juróom-ñeent juróom-ñaar bu mu ci am mu saraxe ko loolu moom baax na lool ci moom incha allah. bu ko defee nag étoile am boobu ñu ne mooy Shams dimanche moo aay moo tax dimanche mën na doon bis bu neex lool ci moom. bu ko defee nag dimanche étoile am mu ngi génn 7h bu demee dafay dellu si 14h moom Modou. altine étoile am bi day génn 11h bu demee mu ngi dellu si 18h moom Modou. mardi étoile am mu ngi génn 8h bu demee dafay dellu si 15h moom Modou. mardi étoile am dafay génn 12h benn yoon boobu lay génn. jeudi dafay génn 9h bu demee mu ngi dellu si incha allahu taala ndem soob na yàlla 3h mu xamee ko noonu te góorgóorlu ci bu soobee yàlla borom bi subhanahu wa taala. vendredi nag moom mu ngi génn 1h benn yoon boobu lay génn. bu dee nag samedi 10h bu demee dafay dellu si 17h kon Modou Diouf mbiram a ngi noonu. mu topp ci Mariam Sall comme ni mu ko bindee bu ko defee moom Mariam Sall mi kan moom tabian bi mu am dafa nekk incha allah ndem soob na yàlla maa iyu maanaam tabian bi ndox la mu xamee ko noonu. tabian bi ndox la waaye nag étoile bi moom mu xam ne ca dëgg-dëgg rek dafa nekk mustari. étoile bi moom mustari la tabian bi nekk ndox. bu ko defee nag étoile am boobu di mustari ak tabian am boobu di ndox ngir mbiram ndox daal baax na mu saraxe yi may bëgg a wax. muy saraxe jën baax na ci moom lool sax waaye muy saraxe pomme vert baax na ci moom lool sax waaye du yam ci loolu. bu ndee saraxe diwlin baax na ci moom. bu mënee saraxe aussi suukar baax na ci moom. yi yëpp daal lu mu ciy saraxe rek moom dina baax ci moom lool sax waaye sarax yi bu koy joxe bu dàkkee heure yi may wax mu gën a tee baax ci moom. bu ko defee nag bu dee dimanche midi la étoile am di génn benn yoon boobu lay génn. altine day génn 9h bu demee day dellu si 16h te mooy 4h. bu ko defee nag talaata day génn incha allah ndem soob na yàlla borom bi subhanahu wa taala 1h benn yoon boobu lay génn. àllarba 10h lay génn mu xamee ko noonu te góorgóorlu ci bu baax bu demee dafay dellu si 17h. alxames dafay génn 7h bu demee day dellu si 14h moo tax alxames moom mën na doon bis bu neex lool ci moom ndax alxames sax ci la étoile am di aaye. vendredi nag moom 11h bu demee day dellu si 18h. samedi 8h bu demee day dellu si incha allahu taala 3h mu xamee ko noonu te bàyyi ko xel bu baax a baax.
bu ko defee nag kon ki nga xam ne moom moo ci topp te mel na ni ñaar yooyu la bindandoo woon mooy may mi nag tabian bi mu am dafa nekk naari yu maanaam tabian may safara la étoile am nekk sams mu xamee ko noonu waaw moom may mi nag yàlla dafa dogal mu nekk ku fës lool te ràññ ko mu bàyyi ko xel incha allahu taala ndem soob na yàlla moo tax cat da koy yomb lool waaye nag lu mën a xew moom nay saraxe laax loolu baax na ci moom lool sax léeg-léeg tam mu defar café te mu bañ a sedd saraxe ko baax na ci moom léeg-léeg tamit mu saraxe biscuit baax na wala mu saraxe tamit mburu baax na wala laax comme ni ma ko waxee baax na mu di ko saraxe incha allah bu soobee yàlla loolu bu ko dee def yàlla mën na dogal mbiram doxin goo xam ne sax dina ko bett lool sax waaye nag teewul moo xam rek ne étoile am dimanche 7h lay génn bu demee day dellu si 14h lundi nag moom mu ngi génn incha allah 11h bu demee day dellu si 18h mardi 8h bu demee day dellu si 15h mercredi midi benn yoon boobu lay génn jeudi mu ngi génn 9h bu demee day dellu si 17h safurla jeudi mu ngi génn 9h bu demee day dellu si 16h mooy 4h si ngoon vendredi nag moom mu ngi génn incha allahu taala ndem soob na yàlla borom bi subhanahu wa taala 1h benn yoon boobu lay génn samedi 10h bu demee day dellu si 17h mu xamee ko noonu incha allahu taala ndem soob na borom bi subhanahu wa taala mu bàyyi ko xel te góorgóorlu ci bu ko defee yàlla mën na ko defal sutura defal ko teraanga defal ko jàmm ci barke alquranul karim bu ko defee it koo xam ne yàlla dogal na turam mu yàgg fi lool te ñëwuñu ci li gën rek mooy mu bindaat ko ndax mu nekk ci kaw mën naa am dafay wàcc te léeg-léeg jamono ji xat ba mën naa am duñu ci ñëw chaque jour loolu lu mot a bàyyi xel la ñu ngi may wax tamit bari na ñoo xam ne ñu ngi laaj couleuru jaaro yi waaye loolu moom du loo xam ne dañ ko di wax ci kaw li mënta ñàkk rek la ñuy wax ci kaw ñëpp jariñu ci waaye bu dee couleuru jaaro yi moom daanaka duñu ko wax ci kaw loolu ñu bàyyi ko xel incha allah bu soobee yàlla li ci gën rek mooy ñu di dem ci whatsapp bu xëy na bi ngeen di gis bu ko defee foofu di ngeen ci mën a am ay information yu gën a xóot ci couleuru jaaro yi ak xëy na ñenn ñi laaj ndax war nañ takk jaaro wala waruñ takk jaaro bu ñu demee foofu dinañ ci gën a mën a am information yu doy incha allahu taala ndem soob na yàlla ñu bàyyi ko xel te góorgóorlu ci kon ñu yemandi fii rek bu ko defee suba incha allah ñu dellu ci ñeneen ñi xam naa ci kanam fii ak 1h du matin dinañu ñëw ci ñi nga xam ne ñoo doon seetlu wàllu ramli incha allah bu soobee yàlla ñu jox leen li ñu ci yàlla woon kon yal na yàlla def jàmm ak salaam ba suba incha allah ñi ci des ba ci kanam incha allah ci whatsapp bi.